judd tag rek gis sama famille ñëpp di souffrir ma judd fekk fa jom fulla fayda personnalité sama yaay mi buun laa xa daan fekk muy sëy bu metti ma fekk ko buun ti set la daan sol ak sër di jaay ay macaroni di jaay ay thon di jaay ay ñebbe ay supp sama yaay bu xëyee danaa lakk beñe teg fataaya teg ay macaroni bu ngoonee mu teg supp man dama naan dem ba foofu di jënd di toog di jàppale sama yaay buun te boobu maa ngi Pikine di daw di liggéey di wut lu ma dimbalee sama yaay bu tabaski jotee wala korité ñëpp dañ daan lal ay darab man damay dem liggéey pour jënd sama yaay darab ak rido xottil samay raq man moo tax bu nit ñi di wax naan Mame Ndiaye savon dafa bëri tiital ay no sense di wax yoonu Dubaay bi dégg naa ñuy wax ku nekk di wax te yéen a xamul man sama yaay dafa sonnoon man sama yaay gënoon sonn Sénégal sama yaay di nekk ci situation mu bàyyi li muy def toog di ñaanal doomam kon bàyyi leen nit ñi ñu xàppi bàyyi leen nit ñi ñu dund bàyyi leen nit ñi no sense yi bàyyi leen ay wax fexal leen gi Mame Ndiaye def ngeen def ko jéem a bégal seen ndey yi maa ngeen bégal seen baay misaal bi mën na bañ a sori ku ci nekk sa bopp doy na la misaal Mame Ndiaye li muy dund ci àddinaam lu mu dund mbégteem yi muy dund mettit la ko njëkkee ba muy metti gisoo leen ma woon xamoo leen ma woon tey yow dangay xool ña la xeeboon ak ba muy metti ña la doon bañ a faale ak noo sent yi la doon bañ a lijjanti tey ñoom ñooy toog di la lijjanti tey yow ñooñu ñooy toog di la lijjanti dangay toog ñooñu ngay toog tey ñu di la lijjanti mais may leen nit ñi jàmm may leen nit ñi salaam réew mi ku fi nekk di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi li la war danga koy def Mame Ndiaye savon day defante day tiitaru moo tax mu jël yaayam yóbbu ko Dubaay yéen a manqué yéen a ñeme yàlla man kan laay defante ba paasum Dubaay ak ni mu seeree tëdd hôtel Dubaay ku ne xam na ni jamono juñ toll hôtel Dubaay dafa seer kon Mame Ndiaye kan lay defante mais arrêté leen dina xale bu am 12 ans yaa papaam xelam dem may dem refinerie mbaaw dafa nekk ak sam papa ñu ne tane na tanewut man lay àndal su ma ko expliqué du question yërmande moo tax wala ngi man amatuma ku ma yërëm sama àdduna man kenn du ma yërëm ndax yàlla teral na ma pare lu ma dundoon man dama tarbiyu sama baay damaa tarbiyu sama baay tarbiyu sama ndey loo tax lu ma am du saas ci man mérite la sam papa danaan tëdd ba xaaju guddi daf maa bëgg man lay ñëw jël si ma yor glacière ñu ànd man ak moom xel mi neexul suñu demee gunaas la ñuy toog ci mbalit ma mujj gi ñu daal di koy jàpp yóbbu ko refinerie baaw su ma ñëwee fekk sama xarit yi ci koñ bi di lido damay toog di lido waaye damay jékki-jékki saay jooy ñu naan lan ngay jooy ma sama tànk day métti may fen te boobu xale laa damay dund naqar di jooy ndax xam nga lan laay jooy ni ma ñëwee refinerie baaw fekk ñu jéng sam papa may jooy guddi di jooy ba tëg dama daan jooy nekk xale aw ma bànneex bi ma nekkee xale man Mame Ndiaye aw ma woon bànneex man musuma am bànneex man musuma am bànneex bi ma nekkee xale musul am naqar rek laa doon dund wéetaan wéet dama daan wéet di dund naqar dama daan dund naqar 24 heures sur 24 dama wéetoon aw ma woon kenn wéet am naqar yoo xam ne yi nekk sama xol judd tag rek gis sama famille ñëpp di souffrir ma judd fekk fa jom fulla fayda personnalité sama yaay mi buun laa xa daan fekk muy sëy bu metti ma fekk ko buun ti set la daan sol ak sër di jaay ay macaroni di jaay ay thon di jaay ay ñebbe ay supp sama yaay bu xëyee danaa lakk beñe teg fataaya teg ay macaroni bu ngoonee mu teg supp man dama naan dem ba foofu di jënd di toog di jàppale sama yaay buun te boobu maa ngi Pikine di daw di liggéey di wut lu ma dimbalee sama yaay bu tabaski jotee wala korité ñëpp dañ daan lal ay darab man damay dem liggéey pour jënd sama yaay darab ak rido xottil samay raq man moo tax bu nit ñi di wax naan Mame Ndiaye savon dafa bëri tiital ay no sense di wax yoonu Dubaay bi dégg naa ñuy wax ku nekk di wax te yéen a xamul man sama yaay dafa sonnoon man sama yaay gënoon sonn Sénégal sama yaay di nekk ci situation mu bàyyi li muy def toog di ñaanal doomam kon bàyyi leen nit ñi ñu xàppi bàyyi leen nit ñi ñu dund bàyyi leen nit ñi no sense yi bàyyi leen ay wax fexal leen gi Mame Ndiaye def ngeen def ko
jéem a bégal seen ndey yi maa ngeen bégal seen baay yi. misaal bi mën na bañ a sori ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Mame Ndiaye li muy dund ci àddinaam lu mu dund mbégteem yi muy dund mettit la ko njëkkee ba muy metti gisoo leen ma woon xamoo leen ma woon. tey yow dangay xool ña la xeeboon ak ba muy metti ña la doon bañ a faale ak noo sent yi la doon bañ a lijjanti tey ñoom ñooy toog di la lijjanti. tey yow ñooñu ñooy toog di la lijjanti. dangay toog ñooñu ngay toog tey ñu di la lijjanti mais may leen nit ñi jàmm may leen nit ñi salaam réew mi ku fi nekk di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi li la war danga koy def. Mame Ndiaye savon day defante day tiitaru moo tax mu jël yaayam yóbbu ko Dubaay yéen a manqué yéen a ñeme yàlla man kan laay defanteel defante ba paasum Dubaay ak ni mu seeree tëdd hôtel Dubaay ku ne xam na ni jamono juñ toll hôtel Dubaay dafa seer kon Mame Ndiaye kan lay defanteel mais arrêté leen.